Assalamualaikum wa rahmatullah mbokki académie asrar ñu ngi nuyu mbokk yépp mbokki te ñu fassene ñew ci seen émission jangoro ak pajam niñ ko daan andé ak yeen ci alxamis bu nekk ngeen koy and ak professeur Ahmadou Samb mbokki te ñu ñew ci tawat bu lëmbe jamono ji tawat bo xamne sonal na askan wi ñu koy wax hémorroïde wolof di ko wax jàngoroy kajoor mu nekk feebar bu lëmbe jamono ji mu nekk feebaru ndono ñu koy wax héréditaire mën nga ko jëlee sa waajur wu jigéen wala sa waajur wu góor bu bari ay facteurs favorisants mën nga ko amee ni bu fekkee da ngay liggéeyi toog lu mel ni nga nekk chauffeur di dawal mën nga amee hémorroïde bu fekkee doo naan ndox même aussi kii liggéeyu tailleur mën na ko amee bu fekkee doo naan ndox ñi nga xam dañuy liggéeyu toog li ëpp ci ñoom daf leen di dal kon li koy causé bari na même aussi boo dul naan ndox ngay lekk pat foo toll comme niñ ko faral di wax rek ñun Sénégal li ëpp ci nit ñi sunu alimentation baaxul ndax bu ñu xëyee suba mburu la ñuy dëkkee muy pat añ bi pat la ñuy añe muy ceeb bi reer bi aussi pat la ñuy reere mën a nekk ceeb wala macaroni wala vermicelle kon yi boo koy jël lu bari mën na laa indil hémorroïde li ëpp ci askan wi nag aussi duñu naan ndox ay lekk ba pare duñu naan da ngay laaj sax sénégalais yi léeg-léeg ma consulté nit su ñëwee ma laaj ko ne ko kañ nga gëj a naan mënuma depuis sama teel ak gëj naan te nit ki soxla ci yaramam 2 litres d'eau ak lu topp am na ñoo xam ne mën nañoo naan 3 litres waaye lu mu néew war nga naan 1 litre 50 wala 2 litres kon bu fekkee doon naan ndox loolu bokk na ci facteur favorisant yi rawatina aussi doo jël ay fibres alimentaires doo jël ay légumes yi am ndox doo jël aussi ay fruits te ñun jàpp nañ ne Sénégal boo lekkul fruit mooy sunu fruit yi rek fruit pomme wala banana lekkuloo fruit te ñun am nañ ay fruits yu bari rawatina fruit yi sec mu nekk nag feebar bu doy waar moom hémorroïde bu fekkee da nga ko amee da ngay changer sa dundin bu fekkee da nga amee hémorroïde te wàññiwoo pat yi te wàññiwoo épices yi nga xam ne dafa weex yu mel ni kaan yu mel ni poivre xeeti mel noonu wala xorom bu bari sa hémorroïde du wér même aussi da ngay wàññi soow rawatina soow mu far wala ngay jël meew mu bari ki amee hémorroïde daf koy wàññi bu baax
même aussi tamit da ngay wàññi aliment caféine. feebar bu nekk rek dafa am lu muy bëgg am lu muy bañ. tey jii soo demee ki amee asthmatique moom mën na jël aliment caféine ndax daf koy dimbali, dafay ubbi ay xëtëram. yow mi amee hémorroïde wala nga amee ulcère aliment caféine yi baaxul ci yow. kon lu mel ni café gu fort wala ataaya bu ñuy baxal ci taal ba mu ñuul kukk wala guro ki amee hémorroïde daf koy wàññi. soo bàyyiwul lii nag wala wàññiwuloo ko traitement bu la mën a jox sa hémorroïde du wér. solution yi nag bari na. bi ci jiitu mooy ngay naan ndox. waaw ngay naan ndox ndax boo dul naan ndox garab goo mën a jël sa hémorroïde du wér. mais aussi tamit ngay wàññi pati comme ni ma ko waxee rek pati ba doon koy wàññi bu baax a baax. solution bi ci njëkk ba fekkee da nga amee hémorroïde externe mooy bi nga xam ne dafay génn te muy génnaale ak picc. su boobaa da ngay wut li ñuy wax xobi ñandam nga def ko benn chaise maanaam da nga tibb sa loxo ci xobi ñandam bi ñaari yoon nga baxal ko ci 2 litres d'eau. su ndox mbaxee rek nga def ci xob yi bàyyi ko 5 minutes teggi ko fekk nga ko. su ko defee nga sotti ko ci sio toog ci sio bi coolo loolu di ko dugg. su ko defee ba dem ci wanag bi nga di ci wisu loolu dina delloo picc bi. am na aussi lu ñuy wax fistule anal mi ngi nekk ci diggante anis bi mooy fi ngay tuure dugub foofu lay nekk moom du dugg du génn. léeg-léeg nag ñu jaawale ko ak hémorroïde fekk du hémorroïde. am na picc boo xam ne infection la du hémorroïde. ñu bari ci askan wi dañ koy jàmbat ñu jàpp ne hémorroïde la fekk nekkul hémorroïde. bu fekkee nag interne bi la mooy bi nga xam ne ci biir la nekk da ngay wut li ñuy wax xasum mango. soo amee xas mi nga fajate ko tibb sa loxo ba mu fees. su ko defee nga bax ak 1 litre d'eau su ndoxum baxee rek nga def ko ci bàyyi ko 5 minutes nga teggi ko. soo xëyee suba boo ndekkee nga ciy naan demi kaasu verre man goo sax kaas à jeter mooy kaas yi nga xam ne ci leen doon xelli café Touba nga ciy naan matin midi soir après le repas. même aussi li ñuy wax reenu farxañ nga wut ci 4 reen baxal ko ci 1 litre d'eau. su baxee rek nga def ci reen yi bàyyi ko 5 minutes wala 10 minutes nga teggi ko. su ko defee nga ci naan matin bi di soir ci demi kaasu verre. reenu rëb-rëb wala xas mi moom it lu baax la ci. même aussi ngay jël laaj ak lem ndax laaj antibiotique la benn doomu laaj. bu fekkee da nga amee estomac mën nga jël benn doomu laaj bi def ko ci doomu taal bàyyi ko 3 minutes nga dindi ko daal di koy fajate jàllale ko. su loo neexee aussi mën nga jël laaj bi noonu rek fajate ko boole ko ak lem. loolu ki amee hémorroïde di ko def
soo koy def di ko tàggoog moom. mbokk yi loolu moo nekkoon tey seen émission jàngoro ak pajam comme ni ñu koy faral di waxee rek feebar bu nekk dafa am lu muy bañ am lu muy bëgg da ngay fexe ba xam li nga xam ne moom la feebar bi bañ moytu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki académie Asrar ñoo ngi nuyu mbokk yëpp. mbokk yi ñu indi suñu contribution ci mbas mi nga xam ne lëmbe na jamono ji wala lëmbe na àdduna bi yëpp mu nekk nag lu jaaxal àdduna bi ba jamono yi sax ñu ngi toll ci benn ñàkk nit ñi di ci werante ñi naan baax na ñi naan baaxul ñun nag Afrique rawatina Sénégal yàlla dénk nañu gàncax yoo xam ne ay antiviral lañ bu ñu koy jël yàlla mën nañoo musal ci mbas mi nga xam ne lëmbe na jamono ji. ñu bëgg cee joxe nag ñaari solution ci prévention mooy fagaru ak ki nga xam ne sax amee na mbas mi yàlla xam na ne day bu nu ko jëlee doy nañu sëkk ñàkk muy mbas mii nga xam ne moom la ñuy dégg yal na ci yàlla musal jàmm. ñu joxe ci am na lu ñuy wax xobu xottu biteel ci antiviral yi la bokk. am na lu ñuy wax xobu dute ñu koy wax sexaw moom it aussi ci antiviral yi la bokk. am na lu ñuy wax xobu mbante maare yaakaar naa bu ñu nee mbante maare xel yu bari dem ci paludisme. xam ngeen ne tawat bi symptômes yi nga xam ne moom la wane muy màndarga yi mook paludisme muy sibbiru sorewuñu te ñun liñ daan fajoo ci sibbiru mooy mante baare bi yooyu boo ci amee bu nekk nga am ci tibb sa loxo muy xobi dute xobu xottu biteel xobu mbante nga wut cof ci sa loxo xorom polle nga baxal 2 litres d'eau 2 litres ndox ngay baxal ba ndox bi bax nga def ko ci biir bàyyi ko 5 minutes nga teggi ko soo xëyee suba nga naan ci demi kaasu verre soo reere ba noppi nga naan ci demi kaasu verre. même aussi laurier dafa bokk ci antiviral yi aussi su boobaa da nga koy boole ak xorom polle moom it ak limon da ngay wut sa juróom-ñaari xobi laurier wut tuuti ci xorom polle cof sa loxo nga wut 3 limon nga dagg ko nga baxal 1 litre d'eau su ndox mi baxee nga def ko ci limon bi doo ko xolli da nga koy dagg noonu rek soob lépp ci biir bàyyi ko 5 minutes nga teggi ko kooku soo xëyee suba nga naan ci demi kaas verre soo reere nga naan demi kaas verre ba mat ay fan yàlla mën na laa musal ci mbas mi. même ki nga xam ne daf ko amee wala mu yëg ne mandarga yi nga xam ne tudd nañ ko ci mbas mi
nga yëg ko sa yaram soo ko jëlee suñ borom la dafa tawfeex. kon mbokk yi jarul ñuy panique jarul ñuy tiit ñun am nañ ay gàncax yoo xam ne suñ ko gëmee rek gëm suñu bopp yàlla mën nañu musal ci mbas mi jërë ngeen jëf.